nga jëm yéefari nag la leen yéem mooy lu tax yàlla yónni Muhammad mii nga xam ne ci ñoom la bokk moo tax saa buñ daan wax rek dañ naan lu tax yàlla yónni nit te yónniwul malaaka ñen dem suratu Taghabun ñu xool lan la fa yàlla wax yàlla mu ni dalika bi annahu kaanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat fa qaalu abasharun yahdunana fa kafaru wa tawallaw wastaghna allah wallahu ganiyyun hamid yàlla mu ni mbugal ma la leen yóbbu ca mbugal ma la tax yàlla wàcce ci ñoom mbugal mooy ñoom kat yonente yi dañ leen dikkalool andi ci ay lay yu leer bil bayyinaat ay lay yu leer nañ ñu jóge ci borom bi tabaraka wa taala fa qaaloo ñoom ñu ni waaw abasharun yahdunana ndax doomu aadama ji moo war a ñëw di ñu gindi kii nit waaw lii wunta nekk waay bañ puusee rek fa kafaru dañoo weddi wa tawallaw ñu daal di dumóoyu teg ca weddi nañ dumóoyu lànkal borom bi tabaraka wa taala ndax nee nañ nit ki warta mën a jóge ci yàlla daal yàlla warta mën a yónnee nit ki ba mu amee nag wastaghna allah yàlla ni kon seen weddee ngoog weddi leen ma doylu ci yéen sëkk wallahu ganiyyun hamid yàlla ku woomal la aji sant la jiib gis nga ko kon weddi nañu nañ dem ci firawna ak Muusa ak Haaruna alayhim assalaatu wassalaam summa arsalna Muusa wa axaahu Haaruna bi ayatina wa sultaanin mubiin ila firawna wa mala'ihi fastakbaru wa kaanu qawman aaliin fa qaalu anu'minu li basharayni mislina wa qawmuhuma lana aabiduun yàlla mu ni ba ma yebalee yonente yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam mu ànd ak mbokkam Haaruna ñu ëndaale ay lay yu leer nañ ñi jóge ko ci borom bi tabaraka wa taala yóbbu ko ci firawna ak ay nitam di leen waar ci yàlla nee na keroog firawna ak ay nitam dañoo rëy rëylu yëkkati seeni mbagg ni duñu gëm yàlla mukk lu tax anu'minu li basharayni mislina ndax dañu gëm ay ñaari doomu aadama yoo xam ne ñoom ak ñu na yam lu tax ñu koy gëm yàlla mu ngi woon yónni keneen ku dul nit ñi wa qawmuhuma lana aabidun te sax ñaar ñii yàlla yónni dëkk bii nu dëkk seeni nit ñun ñooy seen borom ñoo leen seen sang ñoom suñuy jaam lañ yàlla di dem ba ci suñuy jaam di yónni ñaar naan waar dañuy waar du ñu gëm mukk fastakbaru wa kaanu qawman aaliin dégg nga ko ñu demaat ci beneen saar qaalat lahum rusuluhum afillahi shakk faatiri samawati wal ard yad'uukum li yaghfira lakum min dunubikum wa yuakhirakum ila ajalin musamman qaalu in antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kaana ya'budu aabaa'una fa'tuuna bi sultaanin mubiin yonente yee keroog dañ ne leen waaw ndax wéetug yàlla gi ngeen di sikk sàkk yéen ndax yàlla jëmmam ji kennam gi ngeen di sikk sàkk te yàlla mi ngeen di sikk sàkk kat moo bind asamaan bind suuf moo fent asamaan ak suuf faatiri samaawaati wal ard yad'uukum li yaghfira lakum min dunubikum te yàlla mu ngi leen di woo ngir jéggal leen seeni bàkkaar wa yuakhirakum ila ajalin musamman ba noppi nag di leen yéexe bàyyi leen di leen bàyyi ngeen nekk ci suuf di dund ko jàmm ba keroog seen dee jot lan la waa dëkk ba wax in antum illa basharun misluna turiduna an tasudduna amma kaana ya'budu abaa'una yéen ñi daal bu leen ñu fontoo ay nit ngeen dong comme ñun da ngeen fay ñëw rek bëgg ñoo dox suñ diggante ak la suñ maam ya doon jaamu ñoo lànk duñ ko def su ngeen bëggee ñu gëm leen fa'tuuna bi sultaanin mubiin andi leen ñu ay lay yu leer nañ yoo xam ne dañuy tekk ni yàlla moo leen yónni andi leen gis nga ko de te moonte kat yonente yooyu dañoo njëkk indi ay lay yu leer ñoom ñu lànk ba noppi waxaat di indi leen lay dégg nga ko ndax yàlla daf avant may wax laaya ji avant may wax afillaahi shak yàlla daf ni jaa'athum rusuluhum bil bayyinaat dégg nga fa raddu aydiyahum fi afwaahihim wa qaalu inna kafarna bima ursiltum bih
wa inna la fi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib yonent yi dañu leen indil ay lay yu leer yuy tekki ne ci yàlla lañ jógee direct yàlla leen yónni ñu jël seen loxo fatt seen i gémmiñ ay lii moom mbaa mën naa ne ay ñu ne nag weddi nañ mboolem lu ngeen fi indi lànk nañ wa inna la fi shakk ñun sax sikk sàkka nañ ni yéen ñii est-ce que dëgg ngeen wax ba noppi rek naan ko fa'tunaa bi sultaanin mubiin ana lay léegi yow indi nañ lay nga ne ko maa lànk ba pare nga ne koo indiwaat lay loolu doy na waar kon ñaare foo gisee yéemu ci mbir rek bu la puusee tuuti rek ci weddi yàlla la jëme waaye nag ñoom ñaari mbir lañu yéem danaa dikk ci meneen mbir moo tax bala ajibu danaa njëkk ci beneen yéem bi bal li fi nekk ajibu dañoo yéemu an jaahum ndax kat da leen a dikkal mundirun ab waaraate kat minhum bu bokk ci ñoom fa qaala mu daal di wax alkaafiruuna yéefar ya gis nga ko dañoo sikk sàkk ca la yàlla yónni ca ñoom yàlla nekkoon yéefar ya weddi na comme sikk sàkk ngeen rek weddi ngeen yàlla fa qaala mu wax alkaafiruuna weddikatu yàlla ya ni haada lii shay'un mbir la ajibun bu yéemu lii daay lu yéemu la sëñ nit kuy ñëw ci naan yàlla ma yónni shay'un ajib mbir mu yéeme la